أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal di ñaan sunu boroom mu boole ñu baal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla fulal ñu ko làqal ñu ko fa yàq yëgut ñuy continuer yéen ci seen xasida ak laysal birru tolloon ci xëtu fanweer ak ñeent ci téere bi ñu yor mu tàmbalee ci kaw ne wajjih niya yow sunu boroom wala mu ne wajjih niya yàlla nga ma jubale allahumma yow buur bi lil maraadi ñeel ngërëm ya day mel ne arrida moom la jamoo al maradi ne ko nag wasuq yàlla nga wommat mooy li ñuy wax màng lie ñeel ma fii abadin ci faw axraadi samay xemmemteef mu ne ko yow sama borom subhaanahu wa taala ngërëm say ngërëm de moom laa bëgg di ko wut yàlla nga ma dajale ak moom te it mboolem samay xemmemteef yàlla nga ko wommat yàlla nga ma ko wommatal yàlla nga ma wommatal mboolem samay xemmemteef al aghrad moom la jamoo al gharad moom la jamoo aghrad mooy ay xemmemteef nit ki bëgg xemmem ko mu ne abqi yàlla nga desal umur yi sama dund fii ka ci yow maal muxtaari ànd ak ku ñu tànn ka abdan mbir mu may ab jaam nag xadiman bu dib liggéeyaa kon bu dib liggéeyaa kon bu yonente bi daaridan mbir mu may boroom gërëm wa bisr ak mbégte nee na kon yow sama borom subhanahu wa taala sama dund daal yàlla nga ko desal ci yow ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te it ma nekk ab jaam nekk it kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ca ngërëm mi ki mbégte yaqiin ya mu ne dana ma fegal al yaqiinu kóolute ga xaw fa xayrika ragal ku dul yow kon fa judd yàlla nga tabe lii ñeel ma fi daare ni ci ñaari kër yi bi xayrika ci saw yiw nee na kon wóolu gu ma am kóolute ci sama borom subhanahu wa taala moo ma fegal ma ragal lu dul yàlla maanaam moo ma fegal ragal lu dul yàlla maanaam yàlla rek laa ragal kon kóolute googu moo tax ba ku dul yàlla rek ragaluma ko te it nag ne ko yàlla nga ma jox saw yiw yàlla nga ma may saw yiw yow sunu borom subhanahu wa taala àddina ak alaaxira kon daal yàlla nga ma may yiw àddina ak alaaxira rek uktub ni yàlla nga ma bind allahumma yow buur bi fil asxaabi ca saxaaba ya dunyan ci àddina wa uxra ak ca alaaxira wamxu te yàlla nga far anni walis man aabi sama ayib mu ne ko yow sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma boole ca saxaaba ya yàlla nga ma bind ma bokk ca saxaaba ya àddina ak alaaxira te it sama ayib yàlla nga ko far alaab dañuy wax ne daanaka sorewut ak mooy kii mooy alaibu bi ñuy jamoo uyub wala ayaab mooy li nga wax al wasma mooy ayib rek kon yàlla nga ma faral sama ayib rudd mu ne ko yàlla nga tàggat lee ñeel ma aada yi samay noon maan boole seen waxab te yàlla nga may lii ñeel ma adaafa matlabi fuli sama càkkuteef wa fukkate yàlla nga xob bi mooy dindi rek kabali sama jéng mooy sama mu ne kon sama borom subhanahu wa taala yàlla nga ma tàggatal samay noon rud liya aada yi samay noon yàlla nga leen ma tàggatal ñoom ñépp nag te it nag la nga xam ne moom laay sàkku bëgg ko yàlla nga ma may ay duubulam maanaam nga ful koo fula
bu ma doon bëgg benn daal yàlla nga ma may ñett mooy bëgg ñett nga may ma juróom-ñeent comme ful ko adaaf mooy ful lu ñu multiplier loolu lay ñaan yàlla ne ko nag yàlla nga dindi sama jéng mooy fukka kabli rajawtu mu ne yaakaar naa annaka naka yow tadummu nii danga ma tàpp ilaa man jëm ca ña nga xam ne haajaroo gàddaay nañ wa nasaroo te ñu dimbali maxal ilaa ànd xeewal nee na ko yow sama borom subhaanahu wa taala yaakaar naa ne day mu ne kon yow sama borom day yaakaar naa ne danga ma booleeg muhaajiroon ya ak ansaar ya muhaajiroon yi mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo gàddaye woon Makka ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Madina mu ne ko yaakaar naa ne day danga ma boole ca ñoom nasaraan al ansaar maa ngi jum al ansaar mooy ñi nga xam ne ñoo teeru woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ca Yasrib ca Madina ñooña it yàlla nga ma boole ci ñoom kon daal mooy yàlla nga ma boole ci saxaaba yi yooyu mu doon ñaan rek mooy uktub ni allahumma fil ashaabi ji mu doon wax ci paas bële wéy tadummu dañ ko firee tàpp damma ilaa moom mooy dem na bokk ci beneen kuréel waaw boo bokkoon ci kuréel bii ba suñu yàgg nga jóge fa dem ci beneen kuréel dañ naan damma ila fariqin aaxar dégg nga al indimam buñ ko waxee mooy rejoindre ci français mooy join anglais loolu la koy wax join to mooy dem ànd ak ñeneen wala rejoindre xultu wax naa waxas di te sama jublu asukru mooy sant an jihaad yi wala sama jihaad mu xaatiban mbir muy aja wàqanteeg li jumlatul aada yi ñeel mboolem samay noonu nee na maa ngi wax te li ma jublu rek mooy sant yàlla ci jihaad gi may jihaad di wàqanteeg mboolem noonu yi naan leen in sarifu walbatiku leen yaa nasaara yéen nasaraan yi lil xayri jëm ci safaanub loolu ngeen nekk waaw wala kon in sarifo wëlbatiku leen yaa nasaara yéen nasaraan yi lil xayri jëm ci lor dégg nga illam takoonoo nekku leen ansaara di way ndimbal li nabi ñel yonante bi al xayr dañuy firi safaanub li ñuy wax diddu zaati al xayr waaw tey fi mu toll nii bu ñu ñëwoon alxayru mooy aw yiw ndax ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am aw yiw buñ nee nag bu dee dimbali woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am xayr mooy da kon da ngay am laneen lu bokkut ak aw yiw loolu mooy alxayr waaw te laneen lu bokkut ak aw yiw moom mooy lor ak alkande rek mu ne kon wëlbatiku leen nag jëm ci lor ak alkande neem topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neem dimbaliwu leen ko moo tax yenn saa yi danañ wax banaatul xayr di ci jublu alkadib wal baatil waaw fen ak neen al xayr moom mooy diddu zaati rek loolu moo ci gën a siiw waaw maanaam daal bu ñu nee nàngam ji boo ko defee da nga am nàngam boo ko deful nàngam ja ngay am mooy ab safaanam mooy al xayr mooy laneen la mu ne baritu set naa minkum ci yéen aabidan mbir muy aji jaamu lillaahi ñeen yàlla wa min siwaakum ak ci kudul yéen sax dañ naa ci ñoom min dawil malaahi ak ci kudul yéen min dawil malaahi ci woroomi foya nee na dañ naa ci yéen nasaraan yi man kat jaamu bi yàlla laa te it képp koo xam ne dafa nekk ci lu neex bakkanam nga xam ne ci ay neen la nekk dañ naa ci moom wajjahtu jubale naa wacc sama jëmm ilal ilaahi jëm ci buur ba abdan mbir mu may ab jaam la ñeel yàlla ma abni abdillaahi ànd ak doomi abdullahi ja nee na kon maa ngi jublu yàlla nekkub jaamam nekk it liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam
maa ngi jublu yàlla daal jublu ab yonenteem muy doomi Abdullah ja ahmada te mooy ahmad xayril awwalina waa ahmadi maanaam li mi maa laa yen sarif moo tax mu def ko ahmada mooy ahmad xayril awwalina kay ngeen gi ña jiitu woon ajmain boole seen wala aaxirin ak ñu mujj ña ni'ma amul morom xayrul alamina ngeen gi mindeef waaw nee na doomi Abdullah joojee nag boo ko xamut mooy ahmad waaw ahmad dafa bokkoon ci turam yi ndax boo demee ci Mawaahibul Laduni moom wax na ne waa asamaan ñoom ahmad lañuy wax waa suuf ñoo naan muhammad ahmad moomu moo gën ca ña jiitu woon ñoom ñëpp moo leen gën mboolem ña jiitu woon moo ca gën mboolem ñi mujj it nee na moo ci gën dégg nga te it moom daal amul moroom mucc ayib la qarrabahu mu ne jegeel na ko rabbul wara borom mindee fi taqriban ak jegeel xataa gada ba mujj na xalilahu dib xaritam alxabiba tey soppe ba sunu borom subhanahu wa taala moo ko jegeel boppam ba sax mu mujj nekk xaritub yàlla di soppe bi yàlla mu ne azubbu dinaa dàkku xan walis ko waxanit islaami ak walis islaam li wati zil jalaali ngir jëmmi borom màgg gi wal ikraami ak teral ga waaw zabba an nangam moom mooy dafa anhu waaw azubbu anhu mooy adfau anhu mooy défendre ko dañuy wax défendre waaw dinaa ko défendre l'islam ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg mooy borom teranga mooy terale man saa ahu koo xam ne ñaawal na ko dégg nga koo xam daal soof na ko daal saa maa yaxkumoon saa yasuu kawnub ni abdillahi nekkuk doomi abdullah ja xayral waraa di ngën gi mindeef fa huwa moom aduwullaahi noonu bi yàlla la waaw koo xam ne daal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk ngën gi mindeef loolu daal da ko déranger neexu ko nee na kooku moom noonu bi yàlla la waaw ndax loolu yàllaa ko def ndax gis nga lee mu la waxoon ne la qarrabahu rabbul wara taqriba waaw qarrabahu rabbul wara taqriba loolu suñu borom moo ko def léegi moo ko def mooy ngeen gi mindeef léegi nee na loolu bu la neexut it dañuy jàpp ne kon noonu bi yàlla nga rek inna alladi naka ka nga xam ne zahida dëddu na fii taqdimihi ci ak jiitalam alal bariyati ca mindeef ya wa fii takrimihi ak ca teralam salla yana doolee teral alayhi ci moom allahu yàlla bi taslimi ànd ak dolli musal wal aali ak ñoñña wa saxbi ak saxaaba ya dawi ñaxami ña di boroomi xéewal salaata tabshirin wala dawi naimi salaata tabshirin jullik bégal bashara yu bashiru tabshiran mooy bégal nu naalu def na nu amal aafiya jàmm aafiyatan jàmm biha ci moom wa busran ak mbégte joo xam ne laata ko du nekk aafiya di aji dog di aji ràppo du jeex ba mukk rek dégg nga nee na koo xam ne dafa dëddu dafa lànk daal jiital gi yàlla jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jiitu mbindeef yépp gën leen a tedd ak teral gi ko yàlla teral kooku daal nee na koo xam ne daf koo dummo yu nanguwu ko yal na yàlla dooli salaatu wasalaam ci moom nag ak i saxaabaam ak i ñoñam nee na salaatu wasalaam goo xam ni nag julli tabshir lay doon waaw ak bégal lay doon moo xam ne danañ ci amee ñun ñëpp sax jàmm joo xam ne ak mbégte moo xam ne du dañ mukk maanaam day sax ba faaw rek léegi nag koo xam ne noonu ko yàlla def noonu dalaa metti lëxoo ñeen na ko nifaaxul ak naafiq wa dalaalun akuk réer wa xasad ak kañaan wa du saqaawatin te boroomuk texee di la yu laasimu kook dana taqook an nakat aw tiis waaw nee na koo xam ne moom noonu ko yàlla def moom daf laa soof ba nga dummoyu ko nee na kooku daal ak naafiq moo nekk ci moom ak réer moo nekk ci moom ak kañaan moo nekk ci moom akuk texee di te it nar naa taqook njàqare ndax inna shaani aka huwal abtar kooku moom
du dañ ci njàqare. annaa ya sukk mu ne naka lay sikk sàkka ahadun kenn fii kaw ni sayidina ci nekkub sunu sang ba almuxtaari gati guñ tànn xayril kaw ni di ngën gi mbindéef. nee na naka la kenn di sikk sàkkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo gën ci lu yàlla bind. waaw li ñuy wax alkawnu moom moo ci gën. loolu sunu borom moo ko def dégg nga. nee na loolu ni koy nit di sikk sàkkaa loolu da anamug laaj la da cee yéemu. waaw daa taxajjub maanaam naka la ko nit di sikk sàkka mooy lu mel ne li alxuraan naa kayfa takfuruuna billah wa kuntum amwaatan fa ahyaakum. waaw loolu naka la mën a am maanaam nga xam du tegi na daf ko bëgg a laaj nii mais nag su àll taxajjub la laaju gi yéemu. kon loolu daal lu yéeme la naka la mën a amee daal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñi ko weddi nee nañ xam nañ ne moo mujj ci yonente yi xam nañ ne dundut lu may juróom-benn fukki at ak ñett te actuellement nii ñuy waxee nii ci 2022 wax nañ ne nit ki gën a influence ci àddina bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma nga xam ne daanaka jóge na fi lu ëpp téeméeri at. waaw ba mu fi jógee léegi daanaka mën nga ne ëpp na junniy at laa bëgg a wax maanaam ba mu fi jógee léegi ëpp na junniy at. waaw te 63 ans dong la dund te wax nañ ne mooy nit ki gën a influence ci àddina bi yépp ba fi mu toll nii ma waxee yow ñoom loolu ñoom ñoo ko wax. wallaahi yàlla ne wallaahi maa ngi wàcc yàlla ne lam yati dikkul walay sa yati te du dikk xalxul mbindéef ka misli sayidi saadaat yi ku mel ne ki sangub sang ya ne daal maa ngi waat ci yàlla ne daal ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mësta am te ñu jiitu woon te it du ñëw ci ñi ñëw. nee na daal yàlla bindut ku mel ne moom ca la wéyoon te du ko bind it ci liy ñëw. loolu nag moom mooy lam doon wax naan lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi sirraw wa jahran fil baraya samadi. mu ne tawajjahu jublu leen yaa ayyuhal xussaadu yéen way kañaan yi ilaa laza jëm ci sawaraw laza. yuswa def na wàjjee biha ci moom foo aadu waaw yuswa def na wàjjee biha ci moom foo aadun ab xol. waaw mu ne daal kon yéen ñi nga xam ne yéen a kañaan nii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel suñu borom def ko mu naqari leen bañe boo nee na ngeen jublu laza. waaw kalla innaha laza nazaatan lishawa. waaw nee na bañe boo ngeen dem laza sawara la ci sawara yi. waaw am ne nee na moom xol bu fa dugg daf lay lakk ba nga ñor. yuswa dem na wàjji comme ni ñuy def yàpp nee na noonu lay def xol yi. mu ne hal yaqdiru ndax dana man alxasuudu ab kañaanaa kon ay yanquda mu firi maa la nga xam ne abramahu xereñe ne ko rabbul araadi yi borom suuf yi wa sama ak asamaan. ndax nee na koo xam ne dafa añaan mën na dindi la nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko def dégg nga mën na koo yàq. waaw naqdu say day firi al ibtaal mu yàq ko. abrama asray mën naa firi it ahkamahu muy xereñe na ko atqanahu. loo xam ne sunu borom ci boppam moo ko def xereñe ko nag def ko ca gën gaa matu anam ak rafetoonu anam. ndax nee na loolu ab ku kañaan mën naa fexe ba mu yàqu. waaw mën naa fexe maanaam létt daal yoo xam ne suñu borom a ko létt ndax ab añaanaa kon mën naa ñëw firi ko. waaw boo bëggee wax ji gën a gàtt. waaw lu suñu borom teg xereñe ko defar ko teg wala mu namm ko dogal ko mu am loola ku kañaan mënta fexe ba yàq ko loolu mënta ne. mu ne wallaahu yàlla laa
wallaahi maa ngi wàcc yàlla ne laa yutfi u du fay nuurallaahi leerug yàlla gi aadaauhu ay noonam bil makri jaare ko ci pexe rek wal afwaahi ak gémmiñ ya nee na maa ngi wàcc yàlla ne leerug yàlla gi kat ay noonam day mënuñ koo fay seeni pexeek seeni wax daal mënu koo fay yuriduuna ay yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wa ya'ba allahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun mu ne ñoom dañoo bëgg a fay leerug yàlla gi waaye nag sunu borom moom lam namm mooy ak leeram mat doonte ne ña nga xam ne ñoo weddi yàlla bëgguñ leerug yàlla gi tasaaroo ndax li wolof yi wax naan yàlla moom bu rëddee nga far mu rëddaat nga far dalay far doo ga rëddaat inna alladi naka ka nga xam ne yu baarisu dana léewtoog alqahaara yàlla mi aji not wa xasada te mu kañaane almuqaddama ka ñu jiital almuxtaara ka di kuñ tànn illam yetub neem tuub lillaahi ñeel yàlla dil jalaali yàlla mi borom màgg gi fama lahoo déet di ko ñeel xadan ëllëg diwa ankaalin ndare ay mettital moom la jamoon nakaal nee na ki nga xam ne nag moom day léewtoog sunu borom subhanahu wa taala ci leeram googi mu bëgg mu fay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam indi nangu ko ba pare di defi pexe ngir mu bañ a tasaaroo ngir mu bañ a jàll yonent bi yàlla jiital gam ko jiital mu añaa nekk ko tànn gam ko tànn mu añaa nekk ko nee na daal ki def loolu bu tuubalut yàlla bu ëllëgee du am lu may ay mettital du am lu may ay kon bu ëllëgee du am lu may ay mettita ki njàqare rek mu ne mu ne tuub leen ilal xafaari jëm te yàlla mi aji jéggale mu di jéggalaa kon muslimiina di ay jullit di ay jébbalu xabla maji il mawti njëkk dikkug dee muhsiniina mbir mu ngeen di way rafetal nee na ngeen tuubal yàlla mi nga xam ne mooy alxafaar yàlla mooy jéggale bàkkaar yi ku mën a jéggale la nekk ay jullit balaa dee ñëw illam tatuubu nem tuubu leen wa tuxiinu te ngeen dimbali ad diine wa tatbaxu te ngeen topp al musafaa ku ñu ràmmuloo ko al amina ka aji wóor in sarifu kon wëlbatiku leen lil xayri jëm ci lor fi daaray ni ci ñaari kër yi waraaqibu te ngeen fuglu al aaray ni ñaari gàcce yi gàcce ak àdduna ak alaaxira wan naaray ni ak sawaraw àdduna ak alaaxira nee na bu leen tuubul kat nekk ay jullit dimbali diine yàlla ji muy jéem a gëm yàlla ba pare di taxaw ngir tasaare diine te it ngeen topp yonente bi nga xam ne moom la ñu ràmmuloo al musaffa te mooy yonente bi nga xam ne mooy al amin ku wóor ka nee na kon bu boobaa bañe boo ngeen séentu rek wëlbati ko jëm ci aw ay alxayri moom mooy safaanub alxayri rek aw yiw ab safaanam mooy lor ak alkande boo defee nag ngeen fuglu te xam ne da ngeen am gàcc ak àdduna ak alaaxira am sawaraw àdduna ak alaaxira mu ne zakku na ngeen sellal mën na firi it na ngeen azakal allazi la nga xam ne kanastum denc ngeen ko min fiddatin ci xaalis wa dahabin ak wurus qablal ana njëkk coono ba wal atab ak alkande mooy alhalak nee na li nga xam ne moom ngeen denc ci alal ci wurus ak xaalis nee na ngeen ko jéem a sellal ci génne ca asaka njëkk coono ba di ñëw ak alkande la boo xoolee li ëpp ci alalu àddina bi ci seeni loxo la nekk ñoom ñoo ko yor waaye nag buñ ko defut ci yoonu yàlla ba dee moom ab coonaaku alkande rek la leen di jural la bëgg a wax zakku mu ne sellal leen nufuusakum seeni bakkan bi imaanin ci gëm wa bil islaami ak ci
jébbalu ci dugg ci lislaam lillaahi ñeel yàlla dil anaami kay borom mbindéef yi. nee na kon na ngeen sellal seen jëmm yi, defar seen jëmm yi ngir yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindéef yi, ci gëm yàlla ak wéye santaane yàlla yi. al iman mooy nga gëm yàlla ak ya ca aju. al islaam nag mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi, mooy jëfe santaane yàlla yi. katabtu mu ne bind naa dan nazma wi la way nasihatan ngirug laabire fa man qabilahu koo xam ne nangu na ko ku fi fegeleef ko aladaaba mbugal ma wal mian ak coono ya. nee na maa ngi bind way wii daal ngirug laabire rek a tax ma bind ko, du la neen. képp koo xam ne nangu na ko nag sunu borom subhaanahu wa taala dana ko fegal mbugal, dana ko fegal ay coona. antum yéen daal jamihan boole seen xusubun ay bant ngeen wala ay dénk mu sanna datun yudi yuñ wéer xuqat yaay na rek lakum ñeel leen mawizatun ak waar musaddadatun guddi guñ taral. loolu alquran moo ko waxoon ca wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim ka annahum xusubum musannada. dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bu leen gisee naafiq yi seen melo ya dañ leen di yéem, seen jekkaay ba ak seen wàccaay wa dañuy neex a xool, waaye buñ waxee it seen wax ja day am fasaaxa trop, ñu mën leen a déglu. waaye nag dañuy mel ne bant boo xam ne bant bu wow la, ay bant yoo xam ne bant yu wow la ba pare ñu wéer ko, nga xam ne tey seen la mu bëgg a wax rek mooy seen xol ya daray ngëm yàlla daray aw yiw nekku ca. daray ngëm yàlla daray aw yiw nekku ca. nga xam ne daal day mel ne tey fi mu toll nii ab bant boo xam ne bant bu rafet la, buñ la ko doon misaal mu mel ne bant boo xam ne wala dénk boo xam ne dénk bu rafet la, ñu defar ko ba mu rafet, waaye nag max ga dugg ca biir lekk ko ba mu set wecc. nga xam ne boo ko gisee nee mu taxaw dañuy gis ne lu rafet a rafet la, lu bët yi rafet lu la, waaye bis boo duggee ca moom rek xam ne ñoom amuñu wenn yiw, maanaam baaxul. ñoom noonu lañ mel. boo leen gisee neex nañoo xool, mën nañ seen jëmm ya mën na laa yéem, seen wax ya mën na laa yéem, waaye nag daray ngëm yàlla wala daray aw yiw nekkul ca ñoom. ka annahum xusubun musannada, dafa mel ne daal ay bant yu wow koŋ yu ñu wéer rek. nee na moo tax it nag kuy wax ak ñoom it faaw waar wa dëgër. waajahtukum mu ne jubale naa leen bil xaq ci dëgg. daa tabaru in mbir mu muy aji set nag minkum ci yéen fa saari'u kon na ngeen gaawantu bilaa tajaru in ci lu dul ak déjjërle. nee na kon maa ngi jàkkaarloog yéen di waxante ak yéen di leen wax nag dëgg, di leen wax dëgg, te it maa ngi dañ ci yéen, maa ngi set wecc ci yéen. nee na it kon na ngeen gaawantu nangu dëgg googu, dem ci dëgg googu, waaye bu leen nekk di def li ñuy wax at tajaru mooy déjjërle dëgër bopp, ñuy wax dëgër bopp. nee na loolu bu leen ko def. tuubu mu ne tuub leen wa aminu te ngeen gëm bi rabbikum ci seen tuub leen wa aminu te ngeen gëm wa aslimu te ngeen jébbalu maxaan mboole seen wa ahsinu te ngeen rafetal wattabi'u te ngeen topp almusafa ku ñu ràmmuloo ka. nee na ngeen tuubal yàlla, gëm yàlla, dugg it ci lislaam mooy jébbalu yéen ñëpp, te it ngeen jéem a rafetal te topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. huwa moom ku ñu ràmmloo kooka ar-ra'iisu mooy kilifa ga fi sama ci asamaan wal ardi ak suuf. yaruddu dana delloo
maa la nga xam ne yasauhu dana ko soob aw yumdi wala mu wéyal ko waylun mu ne tuskare li man ñenn ka nga xam ne maala jeng na ilaykum jëm ci yéen mudbiran mbir mu may aji dummóoyu an rabbihi walis boroomam wala yasbiraate du mën a muñ ankum walis yéen. nee na tuskare daal alkane ñenn koo xam ne dafa jeng jëm ci yéen waaw pote bàyyi yàlla nag maanaam bàyyi fee yàlla jubluwut yàlla waaye mu jublu leen yéen nasaraan si. wa man yushaarikhum jam waxoon nag lu jara bàyyi xel la wa man yushaarikhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dhullihim. seen tiraangay àddina ji moom kum tax nga bàyyi yàlla dem sukk ca seen ndab bu yamal xiyaamee noona lay demee maanaam kon seen ndabal alkande la joojee ñuy ami ndabal toroxtaange la joojee ñuy ami yéen a koy bokk ku bokk ak ñoom seen tiraangay àddina ji danga bokk ak ñoom seen toroxtaangay àllaaxira jee. ataxsabuuna ndax da ngeen njortu dañuy jàng taxsibu di jàng taxsabu moo tax mu maas ñaar yëpp xam naa. ataxsabuuna ndax da ngeen njort ne anna xayrallaahi naka ku dul yàlla jàlla màgg na yaduru dana lor aw yanfaxu wala muy jariñ in xaana neem teew na al ajal àpp ba. nee na ndax yaakaar ngeen ne ku dul yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg dana jariñ wala mu lor bu àpp ba jotee bu dee ñëwee ndax jàpp ngeen ne ku dul yàlla du mën naa lor wala muy jariñ ndax loolu ngeen jàpp. ataxsibuuna nii mën ngaa jàng it ataxsabuuna nii comme ni dafa maas ñaar yëpp dañuy jàng taxsabu di jàng taxsibu. laa taxsabuuni bu leen ma njortu indakum fa yéen asiran ma di prisonnier laa yartaji kook du yaakaar wali yéen benn kilifa aw nasiran wala aji dimbali. nee na bu leen ne jàpp ne mankat dama nekk ku ñu jàpp fa yéen ab prisonnier koo xam ne daal amul ci kenn ku wéeru amul kenn ku ko xettali. asiru ma al abraari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. man zanna ku njort ne anni naka man xayru abdillaahi man zanna ku njortu anni naka man xayru abdullaahi lu may jaamu bi yàlla wa xayru xaadimin nabi ak lu may aji liggéeyal yonente bi fa saahin kooku aji juum la. nee na koo xam daal dafa jàpp ne man nekk naa lenn lu may jaamu bi yàlla nekk naa lenn lu may liggéeykatu bi yonente bi nee na kooku daal juum na njortam loolee ak laa am bokkuñ. wajjahani mu ne jubale na ma alwahaabu yàlla mi aji maye lil buxóori jëm ca géej ya. yàlla kat moo ma fa yóbbu ca géej ya maanaam moo ma booleek ñoom. wa qad raditu te gërëm naa anhu walis ko te it suñ borom loolu yi mu def noonu lu ma gërëm la lu ma saa daa sukkoori mbir mu may borom ak sant kon sunu borom loolu yi mu def kat gërëm naa ko waaye it sant naa ko. yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu kon lu ci jub rek ci yàlla la lu ci dëng it ci ñun ñii la ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.